Encore une fois, je me livre, mais t'as choisi de me laisser. Une page se tourne dans... Mboko Istanbul ak Likewer daw len gaaw ngeen seti sen tano Kalidou nek fa su doonu kun kap ne len kep ku beug lu bax bo ngeen fa demé rek dina len ko defal comme ni ngeen ko beggé des coiffures mixtes hommes et femmes post angle manicure pédicure vente de produits de la dernière génération des cheveux naturels lepp lu ngeen beug rek ngi taxal sen yaram bu ngeen fa demé rek Kalidou dina len ko defal comme ni ngeen ko beggé yeen mo Istanbul yeen ak mom a gay ma ngi len fi xar de a tan ni dem Ah, gis lu bax waxo, gis lu rafet waxo.
aduna mbokki diaspora bi yene ko don xara taw fex cargo agence bangi ni ak ñu rapide ñu ngi fi ci diwanu BASIT ci ri MSD rombal boutique MSD 5 étoiles nga jubal tout droit bo gisee fi nga xamanteni moy logo bu verte bi xamali ex nga fi ci taw fex cargo di nga fek badara tune import export nga fek fi cheikh gueye import export